donn sa jabaru baay maanaam sa baay génn àdduna nga takkaat ay soxnaam lu amoon la. boole ñaari sœur yu bokk ndey ak baay nga boole leen takk kii di aawa kii di ñaareel loolu tam lu amoon la, luñ daan def la. mbokk ci vidéo bi di nga xam teraanga gi nga xam ne lislaam teral na ko doomu aadama waaye rawatina jigéen. lii ma lay wax nag lu amoon la ci yenn gox yi ci dëkk arab yi ci jamonoy ceddo ga ñu koy wax jamonoy jaahiliya. ndax lii amoon na ba ci jamono yenent bi alayhi salaatu wasalaam? aha kay amoon na ba ci jamono yenent bi, waaye nag yenent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom ci la ko suñu borom daal di tere. lan moo sabab ak lan moo waral suñu borom tere ko? dama ci suratul nisa laaya 22. dafa am ku ñuy wax Abu Qays. moom nag ba mu génnee àdduna doomam di Qays dafa ñëw ci benn soxnaam bëgg koo labat ngir takk ko. soxna si ne ko xaaral ma dem laaj yenent bi alayhi salaatu wasalaam lan la ci lislaam wax. ci noonu soxna si di ummu ubaydullah bintu saxr daal di dem ci yenent bi ne ko man kat Qays mi nekkoon sama doomu borom kër daf maa labat si, ku baax la nag, waaye nag wax dëgg yàlla damaa ne balaa maa dugg ci say boobu naa ñëw leerlu lan la ci diina wax. ci noonu yenent bi ne ko dellul sa kër. lu yàggul dara sunu borom daal di wàccee laay bi ma la wax sànq muy wala tankihu ma nakaxa abaukum min an nisaa illa ma qad salaf. képp koo xam ne sa wayjur takk na soxna, yéen way gëm ñi yéen jullit ñi na ngeen yëg ni soxna yooyu araam nañ ci yéen ndax seeni ndey lañ. kon nii la lislaam araamale loolu nag ñu ko jotoon a def ak ñu ko bëggoon def bari nañ lool. am na ku ñuy wax Kinaana, moom tam def na lu ni mel, takk na soxna su baayam lu jiitu yàlla di tere lii ba mu am ci doom ju tudd Nadr ibnu Kinaana ak ñeneen. lii yëpp lu daganoon la lu jiitu lislaam, waaye ba lislaam ñëwee ci fonk gim fonk doomu aadama ci la araamal xeetu jëf yi nu mel. bokk na tam ci liñ daan def lu jiitu lislaam mooy boole ñaari sœur comme ni ma la ko waxee woon. am na tam ñu ko jotoon a def, waaye suñu borom ba muy tere jigéen yi nga xam ne daganul ñu takk leen def cee boolewaale wa an tajma'u bayna al ukhtayn illa ma qad salaf. bu njëkk nit daan na dem ci kër fekk fa ñaari xale yi jigéen yi bokk ndey ak baay mu takkandoo ñaar ñëpp. lii tamit lislaam def koo tere, sunu borom moo ko tere ci alquranul karim. fii nag aaje naa leeral, waxuñ la takk ñaar ñu bokk ndey ak baay dafa araam, boole leen la lañ la wax. boole leen ci benn buum ñuy wujje loolu moo araam. waaye nag bu yàlla dogaloon nga takk mag ñi dem ba jëmmi jamono ku mag ji daal di génn àdduna, bu la neexee ñi may la rakk ji nga def ko sab soxna. yonent bi alayhi salaatu wasalaam noonu la ko defee woon ci Seydina Usmaan, mayoon na ko ñaari doomam ginnaaw ba kenn ki génne àdduna comme ni nga ko xamee. kon nag mbokk, li ngay jàngee ci histoire bi mooy islaam diine la joo xam ne ju fonk doomu aadama la, diine la joo xam ne ju warmaal jigéen la, diine la joo xam ne bugul kenn ku gotte ak jigéen. lii nga ciy jàngee ak yeneen mbir yu baree bare. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.